جذب القلوب لعلام الغيوب الحمد للحق المبين من كونه يبين حل الكتاب المستبين مع جميع نعمه. bismillahi rahmaani rahim. mbokki asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare. gannaaw nuyoo beeg siyaare bi ñu bëggal leen a ñëwal ci seen yóbbalu bis bi ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdoul Ahad Diop sëriñ daara. mbokki tey la dibéer mooy dimaas tombeeg ñeenti fan ci weeru safar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook fukki fan ak ñaar ci weeru tubaab ci mois de septembre atum 2021. mbokki tey di dimanche ñeenti fan daje wut ak lim bu fat kon lim bi fatul bis bi rafet na. lépp lu ci waay bëgg a doxe wala mu bëgg ko cee def mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. bu dee bisub dimanche bi leen ci teret rek wattandiku mooy ku ci tàggoo tukki mbaa ku ci watu. bu dee suba ak jàmm mbokki mi ngi war a dajeeg altine war a tombeeg juróomi fan ci weeru safar. mbokki suba di juróomi fan ci weeru safar di altine lim bi mu dajel daa fat kon juróomi fan daa bokk ci lim yi fat kon suba dara rafetu ci. lépp loo xam ne des na ko wattandiku ci bis bu fatt rek des na ko wattandiku suba ak jàmm ci juróomi fan yi incha allah. ginnaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu màggal. mu mel ni mbokk yi démb ñi ngi yaman ci Sëriñ Tuubaa bi mu jógee Mbàkke Kajoor war a ñëw sanc kër Mbàkke Bawal gi nga xam ni foofu la ganee woon jamono mu war a dellusiwaat foofu ginnaaw bi way juróom wu góor génne àdduna muy Maam Mor Anta Sali. Sëriñ Tuubaa ànd ak ñenn ci taalibe yi ñëw Mbàkke Bawal sanc fa kër. mbokki li sabab Sëriñ Tuubaa jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal sanc fi kër mooy mbooloo mu bari ak ay tiraanga yoo xam ne ñi ngi ko koy yët foofa te mënu leen a gàntu te mu bëgg a wéet ak boroomam liggéeyal yonent bi waaye not bakkanam ci mbirum àdduna bëgg a wéetal boroomam ndax xam ngeen ne mbokki Sëriñ Tuubaa ku ñime woon wéetaay la wax nañ te mu mel ni loolu nit ñi nii ñu ko tàmbalee wut si di ko indili tiraanga mënu ko faa defe moo tax mu bàyyi leen fa ñëw fii ci Mbàkke Bawol sanc fi kër. waaye ba mu fi ñëwee itam day mel ni lam bàyyi woon Mbàkke Kajoor moo ne fii mooy nit ñi tàmbali ko fay fekkati di ko indil ay tiraanga te du xam nu mu koy def te mu bëgg a wéet ak boromam. ba tey wax na ni sëriñ bi ab diir la fi am jógeeti fi dem sanc Daaru Salaam. bam sancee Daaru Salaam itam ba tey nit ñi continuer di ñëw di ko fa fekk ndax moom day njariñ lu àndut ak lor te njariñ moom fu mu nekk ñu fekk ko fa. waaye mu mel ni ba nit ñi tàmbalee defaat noonu ca Daaru Salaam sëriñ bi wax na ni dañoo tabaski ba am juróomi fan mu réer nit ñi xëy rek dem dugg ci àllub tubaab bi. jamono jooju nag wax nañ ni fii nga xam ne fii la Tuubaa nekk muy fii jumaa ji nekk booba ab gott la muy ab forêt la boo xam ni ay garab yu lëndëm këriis moo fa nekk waaye itam ay ndañ ment ñoo nekk ci biir muy ay rabi àll ay gayndeek ay bukkeek ay segg ak yépp ñi ngi ci biir àll bi booba. àll bi doon àll boo xam ne bu lëndëm këriis la waaye mu mel ni booba Sëriñ Tuubaa moom gisul dara lu dul boroomam gisul dara lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisuli gaynde gisuli bukki gisul dara boroomam rek la dëgmal
wax nañ ni booba sëriñ bi daa xëy rek dem xamuñu ci lum nekk ndekete booba mi ngi fii ci àllub Tuubaa bi foofa la dugg. wax nañ ni mag ñi daal di toog waxtaan ni sëriñ bi nag wëri ko jot na ndax kat lu mat fukki fan ak juróom xamuñu ci li mu nekk kon nag nañu ko jéem a wëri ba xam fu mu nekk. wax nañ ni mag ñi booba lu mat fukk ak juróom ci ay magi taalibe yi ñoo àndandoo di wër sëriñ Tuubaa ci àllub Tuubaa bi waaye ba ñu koy wër itam yoruñu seen loxoy kese ñii dañoo yor ay fital ñii yor ay jaasi ñii yor ay yet ñii yor ay xeej. lu tax ñuy wër sëriñ Tuubaa mbokk yor ay ngànnaay mooy àll bi sëriñ Tuubaa dugg rabi àll dafee nekk ay gaynde ki bukki ak i ndañ ment yuy fàdde ñoo ne ci biir àll bi moo tax mag ñi tam ba ñuy wër sëriñ bi ñu ngànnaayu ba dëgër ngir bu nu dajeek lu mel ni gaynde wala bukki man koo lor. loolu moo tax kenn ku ne ba ngay dem dangaa yor ngànnaay. ñu àndandoo dugg ci àllub Tuubaa bi di wër sëriñ Tuubaa mbokk yi ñu am ay fan di ko wër ne ci àll bi fa nekk ñu dugg fa di wër sëriñ Tuubaa di ko wër ñoom mag ñi fukki mag ak juróom. ba ñu demee ba ci génn bépp wax nañ ni bépp ga mi ngi nekk fii jumaay Tuubaa ji nekkan bépp gu mag ab déeg nekk fa. ñu fekk fa benn pël buy sàmm ay ak juróom ñu nuyu ko mun leen yéen mbaa jàmm ngeen di dox ak seeni ngànnaay ñu ne ko jàmm la du jàmm ñun daal sunub sëriñ la ñuy wër lu mat fukki fan ak juróom daal mi ngi nii xamuñu ci li mu nekk gisuñu ko moom la ñuy wër ndax gisoo ko fi. wax nañ ni pël boobee nga xam ni moom la mag ñi fekkan ci bépp ga ci déeg ba muy sàmm ak juróom pël ba mi ngi tudd Buubu Ja. wax nañ ni Mbàkke la dëkkan tudd Buubu Ja. ba ko mag ñi laajee mu ni leen taatu bépp gële daal daa mel ni am na lu ma fa doon seen loo xam ne nuru na ma nit wóoru ma nag waaye yaakaar naa nit la waaye daal fan yëpp daal maa ngi ko fay gis. waaw maa ngi ko fay gis daal waaye njortu naa ne daal nit la. ñu ne ko nañ dem nga won ñu ko. wax nañ ni Buubu Ja jiitu ànd ak mag ñi dem ba ca bépp ga joxañ leen ko ni leen ma nga nee. mag ñi daal di dox ndànk dox bu teey. wax nañ ni ba ñu demee dañoo fekk sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul muy julli. dañuy wax ne bañ demee fañ ko fekk lépp am ñax a ko wër ak ay garab lëndëm këriis waaye benn digg la seet buddi ñax ma ba mu am digg bu leer boo xam dana fa mën a lal ab deram julli fa di fa jàng alxuraan. mag ñi dem fekk sëriñ bi ci taatu bépp ga muy julli ñu toog ci ginnaawam ñu tekk bàyyi ko ba mu julli ba sëlmal. sëriñ Tuubaa julli ba sëlmal ni leen kooku diw ak diw ak diw ak diw kenn ku ne mu jaar ci saw tur. ñu ne ko Mbàkke waaw ñu ne de. sëriñ Tuubaa ni leen xanaa jaaxle ngeen de. mag ñi ne ko jaaxle nañ lool fukki fan ak juróom daal mi ngi nii xamuñu ci loo nekk ñu ne tam xamuñu ci luñ nekk jaaxle lool ci yow. sëriñ Tuubaa ni leen booba dey barab bii ngeen ma fekk muy fii jumaay Tuubaa ji nekk mbokk yi foofa la ñu fekk sëriñ Tuubaa. sëriñ Tuubaa ni leen booba dey barab bii ngeen ma fekk tey mooy barab bi ma doon wër. daan leen di wax ni leen képp koo xam ni kilifa diine nga wala am nga benn cër ci suñu boroom barab bii bëggan nga muy sa barab waaye ñun la ko suñu boroom jagleel ñun murid yi. waaw daal di wax mag ñi ni leen jeqi leen foofu ngeen xool ba xam lu ngeen fiy gis. wax nañ ni mag ñi ba ñu gasee tuuti lañ fa gis mooy këriñ akub doom. sëriñ Tuubaa ni leen këriñ loolu ngeen fi gis akub doom day ay pël yoo xam ne ña nga jóge woon côté Jolof ñëw ba fii fanaan fi taalan fi di fi jaaru ñoo ko fi bàyyi waaye jëlal na pël ya mbaa nag ya mbaa lu bokk ci pël ya wala lu bokk ci barab bi ku ko gis da nga tàbbi àjjana ci barke barab bi. wax leen ni barab bi danaa ko defar bam raw Ndar booba mbokk yi Ndar mooy capitalu Sénégal
waaye fi ne ku ne xam na ne raw na Ndar raw na Dakar kon Serigne Touba daal di leen di wax nag ni leen fii nag laa bëgg ñu defaral ma fi kër gu ma dëkk fii ngeen ma fekk fi laa bëgg ñu defaral ma fi kër ma dëkk fi daal di koy tuddee Touba mbokki Touba ga ko Serigne Touba tudde wax nañ ni garab la gu nekk ci biir àjjana lépp loo xam ne xalaat nga ko rek garab ga mën na koo meññ ba ci ab jànq sax wax nañ ni boo ko xalaatee mu meññ ko garab ga Serigne Touba duppee Touba gii kon Touba gañ ko duppee mbokk yi garab la gu nekk biir àjjana koo xam ne amul dara loo xam ni mënu ko meññ moom la Serigne Touba tuddee Touba gii wax mag ñi ni leen defaral leen ma fii ngeen ma fekk kër ma dëkk fii waaw wax nañ ni mag ña dam daal di delluwaat ànd ak yeneen i taalibe ñëw tàmbali ko faa defaral kër muy fii jumaa ji nekk laal dara ci kër Serigne Fallou gi laal dara ci kër Cheikh Abdou Lahad laal dara ci kër mag moom laal dara ci kër Serigne Salihu laal dara ci kër Serigne Mourtala ak fi jumaa ji nekk wax na ni kër ga guddaay bi gudde woon na juróom-ñeent fukki meetar yaatoo juróom-ñett fukki meetar wala juróom-benn fukk kon kër gu mag a mag la woon kër gu yaatu la woon kon Serigne Touba foofa la wax mag ñi ni leen fii laa bëgg ngeen defaral ma fi kër ma dëkk fi waaw ba ñu ko fa defaralee kër itam dañu wax ne daf ko séddale ñeenti daara maanaam mag ñi bañ ko fa defaralee kër ba kër ga àgg kër ga wax nañ ñi liggéey ba nag yàgg na lool wax nañ ñi ngi ko tàmbali woon ci weeru tamxarit ci lañ ko tàmbali ñu wax ni bis bi njëkk ci weeru tamxarit ci la mag ñi gis Serigne Touba fii jumaa ji nekk bañ ko wëree ba gis ko foofu lañ ko gisee ci bis bi njëkk ci weeru tamxarit kon weeru tamxarit moom la ñu wax ni moom lañ tàmbali liggéey ba weeru baraxlu liggéey bi soog a àgg kon def na juróom-ñaari weer mbaa juróom-ñett kër gi liggéey nañ ko bi kër gi àggee Serigne Touba daf ko séddalee ñeenti daara la ko séddale dañuy wax ne daara ji nekk penku daf ko jox si Ibrahima Sarr daara ji nekk côté ndijoor mu jox ko Serigne Massamba Diop Sam daara ji nekk côté càmmooñ mu jox ko Serigne Abdourahmane Lo daara ji nekk côté sow mu jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall kon ñeenti daara yooyu la ko Serigne Touba séddale kenn ku ne mu am ñum la booleel kon mbokk yi ñu xam ni Touba gii ñu nekk maanaam lu jamono neex ak lu àdduna wëlbatiku ak lu xéewal yi bari nañu xam la taxaan sëriñ bi sancan ko ñu xam ni daara moo taxaan sëriñ bi sanc ko ba mu ko sancee loolu la fi njëkk a def ay daara kon Touba dëkkub daara la jàng ak jàngale moo taxaan sëriñ bi sanc ko kon képp ku fi nekk da nga bàyyi xel la taxaan sëriñ bi sanc ko lépp loo xam ne sëriñ bi da ko fi bañ na nga ko bañle lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko fi na nga ko bëggale ndax képp koo xam ne def nga fi loo fi wër ta def mën nga fee yàqoo ba faaw képp ku fi def li nga war a def mën nga fee defaroo ba faaw kon loolu nañu koy bàyyi xel ñu xam ne lu xéewal yi bari lu mbooloo mi bari ñu xam dëkk bi la taxaan ñu sanc ko ñi nga xam ne ñi ngi jóge feneen di ñëw di màggal si tam ñu bàyyi xel loolu xam ne Touba yemul ak dëkk yëpp ñun ñi ñuy fekk si tam ñu yor comportement boo xam ni ñi ñëw dañuy roy ci ñoom yor comportement boo xam ni li sëriñ bi bañ ci dëkk bi ñun ñëpp ñu bañ la ko kon loolu mbokk nañu ko bàyyiwaat xel ñu xam ni cosaanul Touba daal loolu la cosaanul sancib Touba mooy dëkkub daara la sëriñ bi daf ko sancan ngir jàng ak jàngale ak yar ak taalu bi ak tërbiya nit ñi looloo cosaan li sëriñ Touba mi ngi ko sanc nag mbokk ci atum 1888 lañ wax nañ ni sancub Touba ci la Cheikh Mouhamadou sëriñ Mouhamadou Moustapha ci la gën a jamono waaye Cheikh Mouhamadou Fadal ci la gën a jamono ñoom wax nañ ña nga ganee jamono Daaru Salaam waaye fekk na sëriñ bi sanc Touba kon Touba dañuy wax ne ki fi njëkk a ganee jamono ci njabootu sëriñ bi mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara
moom moo njëkk a ganee jamono Touba waaye sëñ Fàllu ak sëñ Mourou Moustapha ñoom Daaru Salaam la ñu ganee jamono waaye fekk na sëriñ bi sanc Touba ba noppi bi sëriñ bi sancee Touba nag mbokk yi ba kër gi noppi dañuy wax ne dafa demaat Daaru Xuddoos sanc fa kër demaat kër sëñ Sooy bu sanc fa kër tudde ko Daaru Rahman dafa dalal gan ñi sancaat Daaru Minan dañuy wax ni fii jumaa ji nekk foofa la daan fanaan muy Touba fi jumaa ji nekk moom lañ daan wax Touba kon sëriñ bi foofa la daan fanaan bu xëyee dem Daaru Xuddoos foofa lay binde la muy bind xasida yu bare bari foofa la ko binde yendu fa ba takkusaan mu jàll Daaru Minan mu demee Daaru Minan nekk fa ba timis wala gee mu ñëw fanaan si Touba fi jumaa ji kër sëriñ Sooy moom ñu daan ko wax Daaru Naar foofa moom dañuy wax ne dafa daan dalal gan ñi rawatina gane naar yi moo tax ñu ko daan wax Daaru Naar kon sanc Touba mbokk yi noonu la ko sëriñ bi sanc ko muy daara def ko ñeenti daara séddale ko juróomi jëwrin yi kenn ku ne mu am ñum la booleel kon loolu mooy cosaanul sanc Touba ñu bàyyi ko xel mbokk yi waaw ku nekk Touba rek na xam li taxaan sëriñ bi sanc ko ak sëriñ bi laataa muy sanc Touba ba muy mel nii mu mel lim ci daj waaw lim ci daj jóg koo taxawal mbokk yi kon nag képp ku fi nekk na nga góorgóorlu ba sëriñ bi lim fi bañ na nga ko bañle waaw loolu nañu ko bàyyi xel bu baax a baax ñu xam ne mbokk yi sëriñ bi ay caaxaan mayu ko dëkkam bii lu nekk daj na ko doog koo am coono bu nekk jànkoonte na ko doog koo am kon nag mu mel ni liggéeyu sëriñ bi képp koo xam ne bëgg nga ko koo salteel mbaa bëgg nga koo yàq yow yaa yàqu loolu nañ ko bàyyi xel li sëriñ Touba liggéeyal boroomam tuut nañ ci yàqu ko kon nag loolu nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax mbokk yi xam naa ñu wàcce suñu kàddu foofu ba suba jàmm incha allah bu subaa bu ñu ñëwee danoon ñëw ci sëriñ Touba bi mu sancee Touba nag suñu borom nattu ko nag munu fee toog suñu borom nattu ko nag munta toog Touba mu jóge fi nag dem Mbàkke Baari Jolof sanc fa kër foofa itam suñu borom nattooti ko mënatu faa toog ngir noon yi di ko bondu xatal ak di ko rambaaje di ko jaxaseeg tubaab yi ba tubaab yi sipsone ko di ko luññutu ak a gëstu ba jàpp ko yóbbu ko Ndar atte ko atte bu juunu boobee jële ko fa yóbbu ko Dakar dugal ko ci néeg bu xat boobee la fa xew dañ ci ñëw incha allah ba mu jógee foofa ñu dugal ko ci gaal gi yóbbu ko Gabon xam naa suba jàmm incha allah dañ ñëw ci Serigne Touba bi mu jógee Touba dem Mbàkke Baari Jolof dem Ndar incha allah dañ ci ñëw suba jàmm kon ñu wàcce kàddu gi foofu ba suba jàmm di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. walam yakun muqaxama walam yakun mukalsama bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami